Ouais, mais il est là. Ouais, il y a rien. Ok, à toi là. Bilay, il y a un là. Manam yendonga yefi ende rek nga fi jefe fi endala tay ko xolama li ha fa nga genn ñep contane nañ soxna yi la yor café pira ah wow mo koy mo wax na la ko neub wuñ mo ma xolal ni ni ñoo xew ci jamono nak ha me dama sama ci bëgg ñeeto wa جيرجي كنت انا سيوت جاي ولكن مني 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 ba sa yaram jam karikalla sa soxno la tassel legui nak munuma yayi fi tok ci bundu keur tok ay tok bu jek rek ay way la nga siras way maron kontan nañ de waaw li rek leen indi lool sa soxna neena ma ñi rek nga sox cede yalla xol ko ko gañangi ñe tok senegal jamono yuñ tor waaw kay لا لا أنت كمان وانت كذا،